aywa tol, aywa madd, aywa lingom, aywa Dakar, ay Dakar jaa ngi waaye kaay jënd ci limon gi, tol gaa ngi, Dakar gi. sa waa galaa ci loo nekk yaa ngi ci jàmm yow sa lu bon li ngay jaay suñu buntu koñ bii xanaa xam nga ni fii sama papa moo ko moom dégg nga lu ma la wax sa bopp bu rëy bii dama bëgg nag nga jug jël sa yu frox yi génn ca xaj aywa madd aywa tol aywa lingom aywa madd aywa tol aywa lingom aywa ñoo la jënd ci tol gaa ngi nii waa galaa xanaa nekkul yow lay waxal déglu ma fii laa la wax dama bëgg nga jël sa yu bon yii génn ca xaj laa la wax fii sama papa moo ko moom dégg nga lu ma la wax sa yu bon yii génnal fi laa la wax yow ko réew nga laa la wax yow yabaate bay bëgg a dee kon yow man ngay waxal kon nit nga nii maa ngi jégalu bu baax soxna si yàlla xam na ni que ni bi ma la gisee nga taxaw mbaam laa la tegoon yow mbaam xiixoo moom laa la tegoon maa ngi jégalu bu baax loo bëggoon nga ne yow waa galaa man ngay wax mbaam yow xanaa xamoon ni man sama papa président la nga may wax mbaam dangaa réew ba bëgg a dee dama ne nga jug fii laa la wax génn koñ bi fii sama koñ bi sama papa moo ko moom waaw dégg nga lu ma la wax génnal koñ bi nag sa bu ngand bii ku réew nga ba bëgg a dee man caatu yaayam gone gi nag yaa ngi bëgg a dépassé nag te man duma sa morom man ak sa baay la ñu doon ànd di doxaan gel 31 décembre muy sol dàll bul mu luq yi di kajj xeer yi di kajj day mbaam yi dégg nga lu ma la wax nag damaa bëgg na nga jóge sama kanam nag nga ne mënu waaw ni njulli bu rëy man a yow ñooy wax dégg nga nag man a yow ñooy wax sama papa moom bu ko dugal ci wax ji moom waaw boo ci dugalee sama papa nag léegi ma jëflante kook yow dangaa réew bay bëgg a dee fii naa li naa la sama papa moo ko moom te su ma neexee fii doo fi nekk dama bëgg nag nga jug jël say bagage génn ca xaj laa la wax loolu laa am la may wax ak yow ay mbottu nawet tey ka maa bàyyi te nga dem ngox-ngoxi feneen may wax naan sama papa yow sa papa dégg nga dugg nga ci katu foos parce que dem loolu nga ci suñu foos bi ma opal suñu douche bi fan yëpp amuñu douche mu defar boppam bu gudd boobu di mel ni potu lamp yow sama papa ngay xas maa ngi nii di woo sama yaay toogal dégg bul dem de bul daw dara yow bul daw dara yow maa ngi nii woo sama yaay xaar ma rek ma ñëw dama ne nga jóg fi laa la wax sa bopp leel bi di mel ni désertu Mali ba yow xanaa lii moom tracteur ma fi jaar lii kay tracteur rek ma fi man jaar gis nga vraiment sa baay nag duma dem wuti tool de sa bopp bi lay bay kaay nekk poobar ni tetu jaa ci am xaalis te mu bay nga ci foos xam nga trop bopp bu gudd bi sama gars yi tey damay présenté sama boutique bi dugal sama page TikTok nga cliquer ci lien bi di nga dem directement sama boutique ndax dañu jaay foofu noonu ay produits dents blanches maanaam weexal bañ moo ngi foofu noonu. salaamaaleykum gone gi lan nga ci teg sama caat bu yaayam bi lan nga ci teg ak moom waaw lu laa bëgg a xam nag aywa tol jaangi aywa Dakar jaangi aywa tol jaangi gone gi xanaa ko yow lay waxal dootuma fii laa la wax sa bopp bu rëy bii lan nga ci deg sama caatu yaayam bii laa la bëgg a xam nag waaw tey nag dootoo ko defati nag tey di nga xam ne nag kii nga ko mag mu réew xale bu réew nga waaye di nga xam ne fii nga may fekk tey d'accord kon mère man ngay waxal maa ngi jégalu de baa nga tuub bu baax pourtant nag bi ma la gisee rabu Fatick ba laa la tegoon ci ngëz yow réew nga de yow mën ngay wax rabu Fatick ba ci ngëz yow lii bu nekkoon sa ndey di nga ko wax dama ne lan nga jotee ak sama caatu yaayam bii laa bëgg a xam ba mu ñëw di ma kalaame lan nga jotee ak moom maam maa ngi jégalu bu baax a baax sa doom day jotewuñ dara daa ñëw fii di wanewu waaw di jaay na daa rafet waaye nag moom li mu yor daa tuuti taata mi dañoo tuuti man nag li ma ko wax dafa leer nee naa ko nag del lekk di naan fonde waaw di lekk ba suur ndax fu mu nekk nii yow moom ay taatu dama daa firi nga yor maanaam ay taatu bulet pour dama daa firi nga yor léegi nag bu lekkee fonde nag da koy may yaram dégg nga ko jox mu lekk waay fu mu nekk nii moom dama daa firi la may saf yow nag yaa mën na fen nag sama doom ji macha allah taarkalla am lépp jonga ma pire 100% di jaay na ba taal bété yow nag dangaa iñaan nag nee na nga jóge fii neexu la bëgg laa gis sa kanam gu rii gi yow ko loxool sa xam ne da ngay ume
ah mère sama kanam gi day ume ah mais yow mii de ko la xool xam ni ancien modèle nga de temps yi ñoom Nokia pën xam nga Nokia pën mooy téléphone yooyu di tàkk écran bu jaune bi temps yooyu nga de yow mii ko xool sa kanam gi xam ne dangaa dox ba jeexal tàkk waaw sa gémmiñ gi nii ma gis nii mabbu ba jeexal tàkk amoo ay bëñ sax xaw ma dangaa wattu xaw ma dangaa leel xaw ma loo def nii ay man mère daal man xoolal man lii rek ay mère li nga sol di mooy lan dama ne nga dimbali ma laa wax li ma def nii mooy check down dafa xew moom la Rihanna def moom la Nicki Minaj di def donc dama koy def ba mu baax ndax man dama ko bàyyi benn xale dégg nga lu ma la wax sama doom ji nag bu ko waxaatee dara lu ko naqar nag naa ko jëflante ak yow te damaa bëgg nga jël sa bagage yi génn ca biti bëgguñ laa gis dangay ume laa la wax xale bu réew nga ay mère nag yaa ngi yàq xaalis nag ndax yow mère mën na ngaa ñëw ñu takk la kankurang de kankurang rek nga may saf dangaa nduru kankurang ren nag moom màggal Tuubaa gi moom xam naa ne sa yoon bi dina neex ah sa bopp bii nga xam ne Ila Touba la aywa nen jaangi ñëw leen nen jaangi ay waay nen jaangi waay ñëw leen muut ci nen gi waay salaamaaleykum soxna si yaa ngi jàmm baax waaw jaam foofu ñetti nen nga dafa ma ci poobar nag waaw xale bu góob yow yaru nga de ah te dangaa damaa rus ni sama nanga ma jàkkaarloog man waaw d'accord xam nga defal la ñetti nen nga wax ak ma def ci poobar ak kaani d'accord ah fii neex na ah xale yi macha allah yaru nañ te ñoom dañuy jënd maa ngi jaay naa fi ñaari xale yu góor 300 nen lii moom neex na moom waaw sëñ bi ci loolu nekk lan nga bëggoon waaw nen laa bëggoon léegi defal ma 5 nen parce que damaa war a defar omelette nii léegi waaw d'accord amul benn problème maa ngi ko defar léegi yéen ñoo xale yaru ngeen macha allah kon ji moom dootuñu fi bàyyi moom soxna si ça va alhamdulilah sëñ bi alhamdulilah la nga bëggoon waaye soxna si yow Chine nga jugee wala Japon wala Inde wala ci kaw jaww ji nga jugee wala ci suuf bi nga fële non Sénégal fi laa dëkk dëgg ma fenn sama Sénégal fi laa dëkk ah bon màgg itam chinois de nga may saf non du ma chinois de Sénégal pire la ah soxna si yow est-ce que réero damaa xam ne que Sénégal yi en général seen bakkan yi du noot te yow sa bakkan dafa noot lu mu demee noonu waaye sëñ bi sama bakkan bu noot ak sama bakkan bu nootut sénégalais la ak nekkuma sénégalais la ma ci sa yoon da ngay jënd wala jëndoo defal nànk balaa may jënd dina xam kan laa jëflanteel ndax yow xawma loo doon xawma dëmm nga xawma ràbb nga xawma nuuxoon nga sa gerte du verte beneen ku nawetam nangu yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi waaw yow nag sëñ bi yaa réew yow dong nga bëgg dépassé taman duma sa morom xam nga la yëgal dama bëgg nga rob man dem fooy soo mën a jënd nga jënd ba ko mënul nga bàyyi yow ko réew nga yow yaa réew yow yaa wut ak ñaar ñi fi jaar jaay naa leen amoo benn problème nga ñëw bëgg ma yàqal sama jaay mi ah d'accord kon yow daal amoo leen loo jàll du ay nen yow nen nga jaay nenu lan la nenu xej la wala nenu mbaam la wala nenu ginaar la wala yow say propre nen ngay jaay neexu ba dama sëñ yaa réew ba dof yow yaa xamadi yow dama leen nokk ba nga bëgg a dee yaa réew waay yow fan nga gisee nit ko jël propre nenam di ko jaay lii bu nekkoon nen ginaar kon lan la soo mën a jënd nga jënd ba mënu nga bàyyi la wax dégg nga lu ma la wax waa léegi baal ma soxna si baal ma léegi yow nen ngay jaay ay nen ginaar ngay jaay waaw baax na léegi man nag balaa ma jënd nen nag daan lu ma la bëgg laaj comme question nag xanaa jënd kat day laajte tamit yow nen yi ngay jaay ginaaru benn bët la wala ginaaru ñaari bët la wala ginaaru ñetti bët yow dangaa réew barke Yàlla ngaa réew ma léegi xoolal ginaaru ñetti bët lay jaay léegi yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi waaw kon soxna si kon yow nenu ginaaru ñetti bët ngay jaay yow sëñ bi déedéet du loolu de ki lay waxtaan la xale bi dafa réew yow ki la ñëw naa ma ginaaru ñetti bët ginaaru ñeenti bët mën na ko léegi ginaaru juróomi bët lay jaay léegi ki dafa réew bu bëgg a dee sëñ bi kii nii lay def ki dëkkul Sénégal ma nga dëkk ba ca àllu Nigéria ba foofu noonu seen ginaar yi ay ñeenti bët la ñu am te ginaar yi dañuy nen 100 nen par minute. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi 100 nen lañu nen par minute moom lay jëlee foofu nag di ko dajale ci ay saako di ko indi fii di ko jaay nag tey soxna si am say nen te nga delloo sama xaalis dégg nga lu ma la wax client bu bon bi nga doon sàcc bi ay sëñ bi dimbali ma ngir yàlla bul def loolu noonu yow tamit nag jàppal si ngir yàlla ki day wax kii bul gëm kii ki day fen yow bul gëm kii yow ki day duul bul gëm kii yow xanaa kay beneen client kay mais kii kay ñàkk nga ko te maa ngi toog fii di la xool gis nga ko beneen client bu ñëwaatee
tey ba ñëw taxaw sa kanam. ay wa beñe gaa ngi ay wa beñe jaa ngi ay wa beñe gaa ngi man de jommi naa ci suba ba léegi mënu maa fexe ba jaay ñaar dërëm Sénégal moom léegi neexatul moom lii moom jar na jël suñu bagage dem planète Mars wala planète Jupiter wala jaay ñetetu wala jaay keccax lii moom doxatul moom. yow de gone gi tiital nga ma ci loo nekk loo bëggoon nga ne. mère waaw man de dañ ma yónnoon beñe quoi ma jaar fii ma ne xaaral ma jënd si beñe fii avant may dem. loolu la kay waaye yow am na ko mel ni du de yow nekkoo doomu Pape Matar bi nduroo ngeen trop. waaw Pape Matar sama papa la foo xamee yow kooku. waaw loolu kay la ma nekkee gis nga sa baay chaque jour maa ko jaay beñe fii lay ñëw ñu jënd fi beñe gu bëri fii lay ndékkee fii lay añee fii lay reeree ndax nee na sa yàlla mi togg neexul donc fii lay ñëw ma defaral ko beñe mu lekk ba suur. kon ne metti beñe war naa neex kon bu fekkee sama papa nangu ndékki fii la ñëw ndékki see kon ne see beñe ndar naa neex léegi danga ma jaay téeméer mu yóbbu ma xool. waaw gone gi gis nga beñe bii ku ko ñam di nga wëri ndax beñe bi lépp a ngi ci biir beñe bi am na jambon beñe bi am na fromage beñe bi am na suukar keccax géej gi bàyyi ma dara kanja saabu tooy bi lépp a ngi ci biir beñe gi. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. sututut mère démb moom xamoon lan de waaye sa beñe démb gi moom doxut yu daal démb naka laa jëndee téeméer yi dem ba place bi war koo lekk beñe bi dafa kereej. bon école maa ngi jégalu xam naa ko ngelaw bi la xam naa ko bi may dang fariñ bi du ko dugal ci diwlin bi xam naa boobu la kereej kon maa ngi jégalu de waaye tey moom bi ma la jaani moom manqué wul dara te neex saf na saf am na sax limon boobu moom doxul moom jaayaat ma 250 ma dem essayé waat ba xam. mère démb daal su ma la waxee li ma dal ci sa beñe bii duma ko gëm sa beñe bi daal nekk laa demee ba di ko wàcc a xàmp fekk ci ay doomu kaan yu xat yoo xam ne. billaay maa ngi jégalu xale bi xam naa ko démb xale yi ñoo ci def kaara gi te yëguma ko waaye bul wax dara tey moom boo ko jëndee moom doo ko réccu maa la ko wax. mère li moo ëpp na moom lii dafa ëpp mère démb li ma gis ci sa beñe bii nit ku ko gis laa wax de day dee sur le sang ay mère démb li ma gis ci sa beñe bii. sama doom waxoon naa la ko de nee naa la bii moom boo ko jëndee moom boo ko lekkee moom tey bii sa xol dina sedd ndax lépp laa ci def carotte ak ñaambeeg tomate farci ak lu nu dugal naa ko ci beñe bi neex na saf na saab. yow daal dem maa teg beñe bi dugg ci garage bi dàq ñëpp nag tëj buntu bi pour man kenn kese ma lekk ko naka daal laa teg beñe bi daal dem bay waaj a xàmp fekk fa dem du maami sax. gis nga yow xaaral ma jóg wax ak yow gis nga yow boo ma waxaatee que sa beñe bi saxa ci nekk ma rof la ci mu teg xaj laa la wax. yow lii bu nekkoon ci beñe ak ndayra bi nga doon dafa saxi na njëkk tey na mujj tey dem romb di muy wéy laa la wax xale bu réew nga xale bu yabaate nga amoo yar amoo teggin. mère toppate baaraam ma ñëw mais déjà yow bi ma la njëkkee gis rab laa la tegoon. yow nee nga ci beñe bi am na jambon am na keccax am na moutarde am na poobar kay kon kay sax mënu cee mën ñàkk. yow lii bu nekkoon ci beñe ak ndayra bi nga doon dafa saxi sama yaay te jaay beñe yi neex sax te day xëy sang ba sax diw ba leer xëy na neex client yi ñëw waaye yow nag bokkoo ak moom ndax yow dèjà sa gémmiñ gi dafa màbb sa pax bakkan damay côté sa afro bi xesaw na sa dox bi tilim na yu xadoo sangu ak sa xesal bu salte. gis nga boo bëggee teem bu rafet teem bu nice nga xam naa yow fu nekk nii teem bu rafet ngay bëgg da ngay dem jël ndox nga boole koog dayu xaj di ko diwoo.
salaamaaleykum mère xam nga kër Oumou Diagne. gone gi bul ma waxati mère dégg nga lu ma la wax. soo mënul wax bébé wala chéri wala mon cœur bul ma waxati bébé laa wax xale bu réew nga. yow man damaa mag sa yaay maguma sa yaay maguma sa baay xale bu ndaw laa 2 ans 2 ans dégg nga lu ma la wax naa la ko nag ku réew nga nag. yow mère yow ma bëri nga histoire di maa ngi jégalu bu baax d'accord léegi bëggoon wax la mère léegi ko la lay wax bébé wala chéri bon d'accord waaye léegi chéri ci loo nekk. oui ça va alhamdulilah ça va très bien. yaa ngi leer sax yaa ngi macha allah yaa ngi may na sama xol bi. bon tay de muy loolu ba def ba mu baax rek te wax ba mu kawe. tay moom macha allah sa lépp a ngi leer sa dënn baa ngi fees dell sa paccal forox na macha allah sa taat yi macha allah dama laa gis rek daanu fu mu nekk ni sama xol bi yaa koy wërëj yow rek laay gént di la gis. d'accord paccal bi neex na la pourtant dama ko simple nii rek xam nga rek yaa ma gën a xam te dafa xaw a tàng moo tax. xoolal fan yi yëpp nag dama la ko bëgg a wax sama xol bi yaa ci nekk fu mu nekk nii dama laa bëgg ba dof fu mu nekk nii dama bëgg mën a yow xoolal ñu génn def ba mu baax tabax ba mu kawe yow rek yaa nekk sama xol mënumaa lekk mënumaa naan. non maa ngi jégalu xale bi du ma nag yow man damay xool ku may tël ku may tukki tool bu ma nooy man kooku laay wër mais man du ma génn xale da nga xool sa morom man dépassé naa la. yow nag mère xamal sa bopp de ak sa gémmiñ gu màbb gi. bañatuma la nga may bañ yow mère bu dee bii nga xam ne war nga am nekk ni téeméeri at ak say taat yu maase di mel lu ñu paase. may wax nag mun naa ko awa chéri wala mon cœur yow mi nga xam ne da ay bañ sa jaal bu rëy bi nga mel ni yaaw jaal xoolal ma say xeetu ween sa wen yaa ngi nottu nuuxu gis nga bal bu ñu peeral ba mu peer bal bu ñu peeral ba mu peer sa wen ñoo gën a nott. xoolal ma sa kanam gi rek ras bi bëgg a dee gis nga xeer ba ca ngor xeer ba nekk ngor sa kanam gi moo gën a wow. gis nga yow duma sa morom dangaa réew laa wax te duma sa morom dégg nga lu ma la wax xale bu réew nga man sa moromu nday laa wax naa la ko nag rek leen naa génnal samay mbir nag wax naa la ko nag. déet yow war nga wax loolu yow nga ne xale bu ndaw nga 2 ans 2 ans sa weexaay bi ngay mel ni bëy. waaw borom restaurant am nga ndox. waaw am naa ndox kay. d'accord waaw may ma ndox damay naan ndox mu sedd wala ndox mu tàng. ndox mu sedd. ndoxum robinet wala ndoxum teen. ndoxum robinet. ndox mi ma def ko ci kaas wala ma def ko ci butéel. def ko ci kaas. kaas bu mag wala kaas bu ndaw. kaas bu ndaw rek kaas bu yem seen di dimbali ma dama mar. bu am ay glaçons si biir wala bu amul ay glaçons. ngir yàlla bu ma am glaçon man def ko ci plate wala ma andi ko noonu kese def ko ci plate bu ndaw wala plate bu mag sëñ bi ngir yàlla may ma ndox ma naan damaa mar sonn naa te sama pot gi wow na koŋ def ko ci plate bu ndaw nga andil ma ngir yàlla sonn naa plate kawsu wala plate verre ay waay def ko ci plate bu kawsu ndox mi ban frigo laa ko jëlee frigo bu mag bi wala frigo bu ndaw bi ban Samsung bi wala Nokia bi bàyyi ko ma dem xool benn restaurant fii mënu ma fee nekk dama sonn bàyyi ma dem ban restaurant Daaru Xuddoos wala Daaru Maxnaan bi sin ngir yàlla ak rasuuli sin mënoo maa may ndox ma naan ngir yàlla dimbali ma ngir yàlla sa question yi bëri na ña ma ndox ma naan ndox mi ma def ci eau de javel wala ma bàyyi ko noonu non jëru eau de javel indi ko noonu kese day weex sinon nga ne Sonko moom man ak moom tey ba géej gi fer du ma ko bàyyi mu noppal tey du ma ko bàyyi mu noppal suba waaw sama yoon nekku ci nag di nga ko bàyyi nag ndax ay sar yow kasaw nga forox nga xeeñ nga tilim nga didim nga nëpp nga yow ma duma sa morom man faalew ma la faalew ma Sonko lu ma neex lay def laa wax maa tey dala naqari yow 25 mois yaa ngi ëmb mënoo fexe ba am doom waaye yow ñay nga ëmb wala gëlëm wala xat doom ji na nekk ñay na nekk gëlëm
waaye naa ko wëcc incha allah ba Sénégal ñëpp teg seen bët. yow daal xam nga la laa la yéene dugal la ci néeg summi la ba nga set diw la karité ba nga tooy jaaxal na la ci lal bi jël yaru kel yi di la ndulli di la ndulli ba sa ndigg lu nuux ñu jëla dem tuuri la def na leen oti mbalit